إلى أهداء كل داعي أنت الرحيم الصمد الرحمن المؤمن المهيمن المنان اقفل البلاء وجملة وباء وسوء إلى أهداء كل داعي والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk yi ñoo ngi leen di siyaare bu baax di jiital ci nuyoo bi kii Cheikh Moussa Cissé Seyna Omar ibnu Cheikh Moussa di ko ñaanal mu yàgg te wér ndax yàggam am na njariñ fu Cheikh Moussa woote ñu gis ko bés danoo toog ñoo joor xaaju guddi la xotti géej gi fekk ñu foofu muy loo xam ne lu kéemaane di siyaare maam Assane Diouf kulu seex yi nekk suñ ginnaaw lim nañ ko ba pare ñoo ngi siyaar mbokki M-Tawa di siyaar góor yàlla yépp te di wax ne woote bii feeñ ci M-Tawa muy liggéey bu sell bii nga xam ne Seyna Cheikh Assane Diouf mu ngi koy liggéey ci ndaw ñi ñu di ko waxe di ko jëfe te di ko waxee te muy yàlla te di wax ne dañoo xam yàlla dañoo àgg ci yàlla dañoo gis yàlla ñii di ko gëm ñii di ko weddi waaye di ko jëfe munulu ak Baay Faal muy loo xam ne bëri na it ñu ciy wax loo xam ne xamuñu ko waaye xëy na bu nu defee tànt bu mel nii waxtaan ak jaam ñi xëy na ak gindee konte dina am ndax yàlla moo ne wa zakir fa innama zikra tanfa'ul mu'minin wa ma xalaqtul jinni wal insi illa liya'buduni moo ne da leen fàttalante ndax fàttali dina jëriñ jaam sàkkuma nit ak jinne lu mu may jaam kon kay xanaa doomu aadama bi moo wàcce ci kaw suuf topp bëgg-bëggam ba fàttali ko tax a wàcc ci kaw suuf waaye li la tax a wàcc ci kaw suuf mooy nga jaamu yàlla nit ñi nag dañuy jaawale mbindeefam yàlla ak jaamab yàlla bi ñun ñëpp mbindeefu yàlla lan waaye ki yàlla jàppee ab jaam mooy ka aw ca yoonam wa jub xocc jëm ca moom mooy yoonu siraatikal mustaqim yoon woowu nañ cay amee nag nañ cay awe ba am ca ngërëmal suñ borom loolu ci xam-xam lay tege ndax jaamu yàlla booy jaamu yàlla di ko def ci njort xëy na nga yaakaar ci waaye xëy na yàlla mën ko nangu xëy na mu bañ ko nangu waaye jëf ja bu tegoo ci xam-xam falaa budda yàlla dina nangu jëf jooju moo ne sax nag ma xam moom moo ne nag ma jaamu waaye jaamu gii ma la sant yow jaam bi boo ma xamul mënoo koo def taarafuni qabla an ta'buduni fa in lam yarifuni fa kayfa ta'buduni xam maa soog may jaamu boo ma xamulee ana naka nga may jaamoo kon lu yéem yàlla li yéem yàlla dëgg mooy ki ko bëgg a jaamu te xamu ko kon falaa budda nga wuti xam-xam ana ban xam-xam bi tax nga mën a jaamu yàlla xam-xam yooyu nag dafa bëri ay xeet xam-xam dafa bëri ay xeet ci biir lislaam zahir bi sëñ Tuubaa sax leeral na ko alhilmu indal ulama yanqasim li zahirin wa batinin siran kutim sayruha musuli lahmaali wal batinu musuli lahwaali nee na xam-xam ca waay xam ya dañ ko xaaj ci ñaar zahir ak baatin ba siran kutim mbot mu nëbbu la saahir bi
mooy yëwénal sa jëfu biti mooy lépp loo xam ne yaram a ngi koy yëngatu ñu tuddee ko jaamu yàlla nee na loolu mooy xam-xamu zahir wal baatinu musulil ahwaali nee na xam-xamu baatin nag moo yëwénal sa jëfu biir te keroog yawmal qiyaam xam-xam boobu moo lay jëriñ fa awalu bismi tafawutin du in wa saani anhum bi tasawufin wu in nee na bu njëkk bi nga xamante ne mooy xam-xamu saayir nee na xam-xam boobu mooy fiq te fiq mooy sharia mooy julli ni ngay wooree ni ngay natee asaka ni ngay acee màkka alquran bi lépp lu ci aju loo xam ne nit ki da la koy jàngal nee na loolu xam-xamu zahir la waaye baatin ba nag mooy xam-xamu tasawuf mooy li nga xamante ne nekkul ci téere mooy baatinul islam xam-xamu tasawuf mooy baatinul islam kon l'islam dafa am saayir am baatin saayir bi mooy sharia waaye baatin bi mooy tasawuf shariatu nag day setal waaye aqiqa day sellal sharia day setal mooy ki nga xam ne dafa war a sangu jaraba sangu wu ko sharia moo koy tegtal nan lay sangoo jaraba ba yaramam set na muy jàppee ba yaramam set na muy xayoo ay yéreem ci lislaam ba yaramam set ba yérey set mu mën caa julli loolu sharia moo la koy jàngal loolu setug biti la waaye sell nag ruuxu moo koy def moo tax yaram day set waaye ruuxu day sell shariatu mooy setal yaram waaye ruuxu aqiqa mooy sellal ruux moo tax sëñ Tuubaa ne da ngay njëkkee xam-xamu sharia soo ci def xam-xamu aqiqa xam-xamu sharia moo yëwénal sa jëfu biti loolu la nit ñi xam moo tax attention ci atte ci juge gi ngeen di juge Baay Faal yi ndax bu dee yow xam-xamu sharia rek nga am nga gis nit ki li mu feeñal ci dundam te lislaam méngoowul ak sharia nga bëgg ko atte juum nga yow biti nga mën a atte waaye biir ba mënoo koo atte ndax la ca biir xol ba xamoo ko yàllaa ko xam te nitu tasawuf biteem mën na doyee di waaye biiram baax fa man ana awalin tama xalaka fi dunya bi hukumil huluma sëñ Tuubaa ko wax nee na bu fekkee dangaa teggi xamamu sharia xëtt sart yi nee na waa ahlu sharia ñoo lay atte bi hukumil huluma ci atteg borom xam-xam yi parce que lu feeñ la ñoom seen atte ci lu feeñ la mën a yem waaye xam-xamu baatin bii muy xam yàlla àgg ci yàlla ba doo ko bokkaale nee na loolu yàllaa koy atte ndax yàllaa xam li ci biir xol yi wa man takun bi saani zal ixlaali yahlika haddan bi hukumi zil jalaali moo tax doomu aadama yi nañ bàyyi di juger Baay Faal yi nañ bàyyi di juger yàlla yi ndax li tax yow nga setug biti jaam ñi ne la yaa baax nga bon fa yàlla ak nit ñi ne la yaa bon te nga baax fa yàlla bu gën góor yàlla yi danoo topp seen ruux di ko sellal gu jéggi dayoo dem ba taatuñ seen jëmm ngir sellal seen ruux moo tax yow mi nga xam ne mbiri jëmm rek nga xam te xamoo la ñuy dund xool gi nga leen di xool di leen jéppi rek mën nga caa tabbi sawara ndax yàlla waxul ne yaram wu set laay fal yawma laa yanfaxu maalu wala banuuna illa man atalaaha bi qalbin salim keroog yawmal qiyaam du ma fay lu dul xol bu set lay sellal xol nag mooy xam-xamu tasawuf bii nga xamante ne ku ci tabbi di nga mel ni ko xaw a doyee di ci saayir ci njëlbeen ndax Cheikh Moussa dafa ne defar gune day nuru ak yàq ne na boo jëlee sa bâtiment bii bëgg koo yëkkati di nga mel ni ku koy toj waaye boo sampee poto yo boo yëkkatee ñu xam ne yàqoon da ngay defar tailleur bi boo ko joxee sa jesneer bii mu koy dagati da ngay yaakaar ne day yàq waaye bu paree nga xam ne day defar waaye góor yàlla bi tam ñëw ci nitu yàlla mu bëgg a dindi ci moom kiiraay yi tax du dem ci yàlla kooku day mel ni day yàq ndekete day defar ndax jëmm ak ruux boo demee ci téere sharia bi nga xam ne moo gën a siiw ci téere sharia yi muy Laxdari sax da koo jàngale awalu maa yajibu ala mukallafi yaslihu imaanihi suma maarifatu maa yaxliqu bixi
fardul aynihi ka aqimi salati wa taharati wa siyami yaxubu alayhi an yuxaafisa ala hududillahi wa yaqifa ila amrihi wa nahwihi wa tuubo ila allah. déglu leen awlu maa yajibu ala mukallafi nee na li njëkk a war ci mukallaf yaslihu imaanihi mu wëral ngëm. ana lan mooy wëral ngëm? lan mooy wëral ngëm mooy xam-xam. loo mënti gis loo ca seede te xamoo ko yaa ngi seede lu la leerul. kon lii wëral ngëm mooy laa ilaha illallah bi nga xam ne wax nga ko ci shahada ashhadu an laa ilaha illallah. waxuñ la waxal dañ leen a seedeel ne yàlla moo fi ne kenn jarta jublu ku dut yàlla mi fi ne. waaw loolu nga seede ndax leer na la ana yàlla. seedeel laa ilaha illallah warta yem ci kaddu. sëñ Tuubaa ne yemul ci kaddu. wa afdalu ixlaafi fil maraami kalimata sahadatu islaami waaye fa kullu man sakaraha mutahida man munaha daxala jante xaddan. ne li gën mooy shahada wax ko waaye nag na nga xam mbut moom làmbool loolay tax nga am tawhid. soo jullee mu baax soo wooree mu baax boo natee asaka mu baax parce que fekk na yow nekk nga jullit ba pare. boo nekkagul jullit mënoo julli boo nekkagul jullit mënoo woor la lay def jullit nag mooy shahada bu wér. ana lan mooy shahada bu wér? day tegu ci xam yàlla. moo tax ci baatu laa ilaha illallah ci la ñuy xamee yàlla moo tax moom lañ jiital ci shahada ndax bu génn jiitu woon du sot. mu ne la awalu maa yajibu ala mukallafi yaslihu imaanihi wéral ngëmam maa yaslihu bihi fardul aynihi mu xam nag lay wéral faratay jëmmam ka aqimi salaat nekk ateb julli wa siyaami ak koor wa taharati axlaaq yaqibu dana war ci moom alayhi ci moom yaqifa mu dem wa inal amrihi ci tere yàlla yi wa nahwihi ak digalam yi wa tuuboo ilallah mu soog a tuub nag jëm ci yàlla. waaw boo xamee atte julli xam atte woor xam lay wëral sa ngëm ba pare wa tuuboo ilallah mooy fan. est-ce que dégg ngeen wax ji? nee na jullit bi daa war a wëral ngëmam xam li farataay atteb julli atteb koor ak laab su paree nag mu tuub jëm ci yàlla. kon kay seere ak aqiiqa ñëw na. lii moo taxoon góor yàlla yi dañ daan jàng ba jeexal téere yi ne rapp téere yi dem wut ku leen yóbbu ci yàlla. léegi nag ki nga xam ne ci téere yi kese la yem kooku dafay set kese moo tax da ngay gis koo xam ne day mën a def bépp xeetu ibaadaatu saayir waaye xol ba dara baaxu ci. moo tax Serigne Touba ne képp koo xamante ne yaa ngi wone sariya te amoo aqiiqa ne na naafiq nga ndax yaa ngi wane dëgg te nëbbu lu dul dëgg sa xol. maanaam mooy lan inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar wa li zikrullaahi akbar. julli dina dàq ñëw def ak lu ñu sib. ana jullikat yi ana workat yi ana nattukatu asaka yi ñoo fees dell waaye ana jikko ju baax. kon ba léegi jaamu bi yàlla biti bokkul ak jaamu yàlla ak biir. jaamu yàlla ak biir nag la koy def ci nit mooy mu gindeeku ci laa ilaha illallah xolam set wicc kiiraay yi tax du àgg ci yàlla deñ ndax liy tere nit àgg ci yàlla mooy soxor mooy siis mooy kiñaan mooy rëy mooy yëg sa bopp bépp xeetu jikko ju mel noonu ci xol gu mu nekk xol boobu du dem ci yàlla. tasawuf nag mooy sar ci sa xel mi sar ci sa xol bi dem bi sa ruugi raas ko ba mu set wicc yàlla ñëw toog ca loo def yàllaa ko def sa def dootul waroo mukk ak jëf yàlla. léegi rek damaa yoroon benn livre di ko lire ci histoire am ñu ne ñëpp seede nañ même colonisateurs yi tubaab yi seede nañ ne maam Cheikh Ibra Fall jàngoon na alquran daan na wax arab di ko làkk te ku yeewu la woon te ku xarañ la woon waaye nee na saa yu tëddoon malayka yi naan ko li ngay def baax na waaye am na lu ko gën te da daan fanaanee naafila daan na wax ne daan na naafaali téeméeri rakk waaye nag am na malayka yu ko doon jox ay misaal naan ko lii am na lu ko gën ci biir lislaam
laataa muy dem ci Serigne Touba chaque guddi sëñ Touba da ko daan siyaare si rakam bi sëñ Saliou Fall ne ko bu ñëwatee bay dem mu ne sëñ Saliou Fall nag ma toppal tànk yi ba mu xëyee gis tànk ya ci la xam ne li mu doon gis kon du gént kese waaye am na lu ci rax mu ne bëri topp tànk yi fa la jóg di wër Serigne Touba. doon na wër Serigne Touba ba dem ci benn kilifa goo xam ne mën naa wax turam yaakaar ne kookoy Serigne Touba mu ne ko damay wër ku ma yóbbu ci yàlla kooku wan koy téere mu ne ko ki may wër di yow yàlla ji may wër xajul ci diggante ñaari ngaru. allahu nuuru samaawaati wal ardi wa maa baynahuma koo xam ne xajul asamaanu juróom-ñaar sa xajul suufuk juróom-ñaar mën na la wan ma ko nga wan may téere ki may wër du yow taxoo maa jóg. ti la ko jéggi dem ci beneen sëriñ toog fa yaakaar ne kookoy Serigne Touba fekk malayka ya ko doon teewlu newoon nañ ko ki lay yóbbu ci yàlla doomam yëpp ay wëlliw la ñuy doon. mu gis ci sëriñ boobu benn doomam bu jigéen nit ku baax la waaye du wëlliw mu xam ne ki muy wër du kii keroog la toog gis sëñ Adama Guèye ak sëñ Adama Guèye ak sëñ Makhtar Touré ñoo ko yóbbu ci Serigne Touba mu ñëw ba ci moom ne ko mën naa julli mën naa woor mën naa nata asaka waaye lenn ma tax a jóg mooy àgg ci yàlla ci baatu laa ilaha illallah. waa léegi lan moo tax yow Baye Fall bi ngay roy Seera Fall te toppoo Seera Fall roy Seera Fall ak topp Seera Fall bokkul. topp Seera Fall mooy nga topp baatin ba wut sëriñ bu la yóbbu ci yàlla ba nga àgg ci yàlla gis yàlla dootoo ko bokkaale ci saayir ak baatin mooy nga topp baatin ba am yëg-yëg ba am maqaama ba am wilaaya ya soog a mën a laal sañ-sañ bi. ñàkk a julli sañ-sañ la ci yàlla ñàkk a woor sañ-sañ la waaye sañ-sañ boobu nag da ngay am ngërëmal yàlla soog koo sañ waaye nga ñëw laal sañ-sañ gi te amoo ngërëm li laaloo maqaama bi da ngay roy waaye toppoo. amal fulla jamu amoon dafa ne sëñ Bamba génn sama kër ndey ak sama kër bàyyi lu dul di wër sëriñ bu àgg ci yàlla te mën maa yóbbu ci yàlla. sëñ Tuubaa ne ko téel laa ilaha illallah mu di ko sikar ba àgg ca xadara boo xam ne lépp ay sabal laa ilaha illallah mënatu la gor mat mënatu la def dara. ñun bi ñëwee Cheikh Moussa lu mu ñu jox du laa ilaha illallah bi nu sikaree ba ubbeeku ndax gisuñu lépp di sabal yàlla. kon ñun royuñu dañoo topp leer gi leer googu nag moo jóge Makka ñëw Touba jóge Touba dem Daaru ci Cheikh Mour Khourédia ñëw ci Cheikh Moussa. lan moo tax ñu nangul ko Serigne Touba bu ko weddi Cheikh Moussa. Serigne Touba fii la toog demul Makka ci saayir te ne moo donn yonent bi ñu gëm ko Cheikh Moussa gisee nag Serigne Touba kon war na koo mën a donn. Sëñ Touba delluwaat ne katabalaahu tabaraka wa taala ana bildaa am tarfahu malaikatu ila Touba ñu gëm ko. Cheikh Moussa ne leer ga jógee Makka ñëw Touba moo jóge Touba ñëw Daaru ku ma jox sa bopp bàyyi mag sa bopp ma yóbbu la ci yàlla ba nga yokk. Cheikh Moussa sëriñ bu yeete la du sëriñ bu yeetal sëriñ bu yeetal mooy ku jël taalibe yi di leen woon boppam rek di leen nax di leen jëriñoo di leen woon askanam sëriñ Cheikh Moussa rek da lay yee bàyyi leen di ma liggéeyal te laaj ma yàlla. xoolal sëriñ bu mel noonu sëriñ boo xam ne boo ñëwee xamoo li la tax a jóg sax mu xamal la ne yàlla moo la tax a jóg te mën naa kaa def ci yow kooku nag sëriñ boo xam ne sañoo koo laaj. nañ xoolaat mbir mi gën di yóbbal yóbbal xiyam du sariya du julli du woor du natt asaka gën di yóbbal mooy l'islam ak sariya bokkul. lan moo tax bokkul li yonent fi mës a wàcc ñoom ñëpp di toflante ci l'islam ñoom lan yoroon te julliwuñ wooruñ natul azaka ajuñu Makka te ñoom ñëpp l'islam lan yoroon ana lan mooy l'islam. kon buñ ko tënkee ci sharia kon xanaa yonent yi ak seen xeet ya sawara leen jëm. qul amana billahi wa ma unzila ilayna wa ma unzila ila ibrahima wa isaqa wa yaquba wa asbati wa ma uti musa wa isa la nufarriqu bayna ahadin minkum. nañ ko xoolaat gëm naa li yàlla wàccee ci man te leer googu la yàlla wàcce woon ci Ibrahima wàcce ko ci Isaaq wàcce ko ci Yaxuba wa asbaat ak seen xeet ya wa maa uti Moussa nee na même secret boobu moo wàcc ci Moussa wa Isa ak yonent yi yëpp nee na laa nufarriqu bayna ahadin minkum ñoom ñëpp amuñu